bu sa katt góor bu su koo kat kaa bi dañ koo bëgg a jël tourné ko ci homosexuel parce que xam na ne Sénégal bëggul mbirum góor jigéen ñu bëgg koo dëpp foofu du góor jigéen de dafa am ñu ñuy protéger parce que gang de mafia la réseau bi la police bëgg a tas ñoom ñoo rey Abdou Aziz Dabala nii la kaa bi demee nan bàyyi di taxal doomu jàmmoor jigéen àdduna nan ko ñaanal. Mamadou Lamine Diawo bu du demee ba ci kanam xoolal ba procès bi fa muy mujje boo demee Mamadou Lamine Diawo barki Serigne Babacar Sy réyul sax yoo sax réyu ko yoo de ba naan day rey Abdou Aziz Dabala ab pion la bu du utiliser pour jaxase maayu nu Sénégalais yi moom pion la rek dañ koo utiliser kese pour jaxase maayu nii mais Mamadou benn nit boobu bu tarey ñaari nit gars yi il faut ngeen di xalaat boo demee sax réyul ab dof la rek bu jël dugal ko ci affaire bi scénario la di tëggal nii mise en scène ñoom ñëpp même Mamadou Lamine Diawo laa leen wax de bu demee ci enquêteurs yi wax leen loolu sax moom ci boppam day duul demeewul noonu te moom leer na ko ne demeewul noonu mais moom mën naa jël risque yi jaral na ko pour protéger ay nit lii maa leen ko wax du deñ man du ma wax loolu sigul ci 30 000 personnes. gaa yi yéen dama bëgg ngeen di àndandoog man di xalaat ay Seneweb nee na lii mais sa waay da ngeen di déglu mais soo yoree bët nit ki da ngay ubbi nga xalaat lu logique ay da ko doon sàkku xool leen li du bind dafa ñëw bu ko daan woo téléphone bu ñëwee da koy proposer affaire u sexe ñoom ñaar ñu sëy te moom li mu koy proposer neexu ko te mu yàgg faa dem yàgg ko wuyu téléphone mu ne lu mu koy proposer neexu ko loolu rek dèjà waxu daf foofu rek mën ngeen faa jàng xam ne du dëgg lu sigul daal nee na ma ñaan ko xaalis yow ab góor jigéen looy doyee xaalisam kii góor jigéen la xaalisu góor jigéen daa mën a faj sa yaay déedéet yow da nga bañ góor jigéen tedd la bàyyil xaalisam ndax baaxul loo koy doyee woo ko dara looy doyee xaalisu góor jigéen beneen bi ci tegu moom góor jigéen la moo tax nga jam ko wala nga rey ko déedéet loolu jëru ko soo xamee ne góor jigéen la kay arrêté sa relation yéen ñaar nga dem ànd ak góor yàlla yi bàyyi ko moom ci lim nekk sa waay nanu xalaat waay gars yi da ngeen di am maayin waay nanu nekk ay nit ñii duñu utiliser di ñu jaxase suñu maayin yi lii laa wax ci cas bi ba leneen ñëw képp ku ci topp nag ay information Seneweb ak nangam di nga juum te di nga tooñ doomu jàmmoor ñi nga xam ne génn na àdduna ñoom ñëpp dañuy duul instant bii xam nga lan mooy yoon procureur ci boppam moo war a génn yeewi askan wi toog doomu aadama du kenn taxaw wax ak sénégalais yi lan moo fi nekk fii mosuñoo gis benn procureur buy def discours ci mbootu yu mel nii génn wax ak sénégalais yi ne leen lii ak lii jot nañoo am ci enquête lii ak lii jot a génn ci lii ak lii nii la procureur war a def sénégalais yépp ku nekk tëj sa gimiñ lii mooy liy dëgg ñoom danoo am discours bu war a def ak population bi parce que danoo bëri lool di soutenir Aziz lii mooy wax ji lii la ba ma nekkee Sénégal di sénégalais ba tey mosuma gis ñu rey di rey bu garaaw ba procureur génn war a commissaire police procureur bu mag taxaw ne rey gi def nañ ci lii la demee enquête yi lii fii leen ci toll ba nu jàppee diw lii la def nangam après fii jaar nañ fële déedéet police bu amee lu muy wax du Ngoné Saliou lay woo di ko nettali mu di ko jàllale
police bu amee lu muy wax doo Adama lay woo procureur di ko wax bu koy jàllale du Seneweb lay jox information bu koy jàllale déedéet procureur bu am fu la dëgg-dëgg da ngay taxaw régler cas bi ba mu mat nga jàkkaarloo population sénégalais yëpp woo média yi ba du ñëw yëpp di seetaan nga wax cas bi du mu tëddee bu boobaa kenn du am jaxasoo version yi du bëri kenn du nekk naan diw nee na Adama nee na Logique nee na Ngoné nee na Seneweb nee na Feeling Dakar kële nee na Salimi nee na bu boobaa coow du am procureur noonu lay liggéey sama live rek ngay seetaan gars yi di apprécier keneen ku live ci cas bi ñu saaga sa data ndey ndax doo wax lu Logique seetaan naa live yépp fii rek ngay ñëw gars yi di apprécier foo dem feneen gars yi dañuy saaga seen ndey xam na ne ay dulkat ngeen parce que duñu wax lu Logique yëfu dof rek la di wax ni la cas bi demee man lépp lu xaw ci cas bi abonné leen ngeen suivre ma man Adamo dinaa leen ko jox temps réel te lépp lu ma leen ci wax da ngeen ko gis ba fi muy mujjee ci cas bi da ngeen dégg procureur génn ne Mamadou Lamine Diallo wala kat ban ko enquêté nee na nii la demee ak nii da ngeen déggaat beneen version bu bokkut ak bi Seneweb joxe di ngeen déggaat yéen beneen version boo xam ne du jëm ci wàllum góor jigéen ci leneen lay wax déglu leen bu baax cas bi moo diis dossier bee garaaw parce que xam nga lan la dafa am ay mafia banditisme bu nekk ci ginnaaw ñoo menacé Nabou Leye ne ko Nabou jour bi mu xeexee ak Abdou Aziz Dabala lan menacé Nabou ne li fi jot a xew ak li ni wàcc ak li nar boo ko waxee danañ la rey danañ rey sa yaay danañ rey sa papa moo tax Nabou na cell boo ko dénkee micro du wax Nabou yaayam di yëngatu papam di yëngatu moom di yëngatu mais Nabou bu doon gor la Nabou bu doon Aziz xaritam la ba xeex ba amee ñu menacé Aziz Dabala ne dañu koy rey te mu xam ko Aziz Nabou mooy def déclaration wala mu dem ci Aziz ne ko bul ubbi sa bunt ku fëgg bu ko tijjil bul entré nit bul dem fii bul fréquenté fii wala mu woo média yi ba mu ñëw def déclaration daal di leen ñu ngi waaj a rey Abdou Aziz Dabala te dama ci am information yu leer yee bàyyi man rey ko nga naan jiitu lag ubbil salle de bain baag te fu nu salle de bain mag ji ne dafa ubbi rek fekk fa waale ñu rey ko lépp la xamoon puis yëpp xam ne leen Nabou lii tax ñu jàpp ko te téye ko samedi ba dimanche moo nekk ak moom moo ko yóbbu hôpital waaw bu ko defoon déclaration première lii du am maanaam Nabou mënoon naa jeexal wax ji ba xeex ba amee ñu menacé ko rek de mort moom xam na ko fekke na ko bu teeloon a def déclaration barki Serigne Babacar Sy Abdou Aziz Dabala heure bi du dee mais dafa nekk complice na kenn parce que dañu ko menacé mu noppi ba nu rey ko mu doog a génn ban ko reyee nag ba tey déggu leen mu communiqué déedéet benn wax la wax mooy lan waaw Aziz dee na lan la ñëppay dee sa xarit dee ngay waxee noonu vidéo bi ma dugal Aziz dee na lan la boo wax gars yi naan non dafa traumatisé daa triste déedéet man lu ma triste boo ma déggee micro ma naqarlu sama xarit bii génn àdduna mais dama wax lan la ñëppay dee du ma énervé wu man ci daju jàmmoor déedéet dama koy rafetal ba mu naayis naqarlu ko ak yaayam Nabou waaye complice bu bon yow Nabou nga daan dem kër Abdou Aziz Dabala daawoo tàggoo fa nga daan añee di fa reere bu ko gis sa vidéo boobu nga arkaate ràcc say tànk yor sa ñaari téléphone lang yaa gën a maîtriser sa kër gi sax buuse fa dëkk ak xaji nga bàyyi ban rey Aziz nga woo mag ji daan ko jiitul comme que yaay magam ba nga daan dem tàgguwoo ko de da nga daan dem demal sa bopp borom kurus gi moom am dof la nee na ñu mu ne ma jiitul ma ubbi rek nee na ñu xool kër gi mu taq deret Nabou waxaat ma dama ubbil salle de bain ba ma ubbi salle de bain fekk fa waale mu tëdd loolu la xel day ñaaw ba pare Nabou woowaat yeneen magam yu nekk Touba ku nekk ba Touba naan ko fan yi gisuñu Aziz danoo war a daaj ci kër gi waaye nan waxante dëgg waay nan bàyyi fen yi te wax li fi ne nan bàyyi ñi di protester tamit
waaye bëgg a jël ay doomu jàmmoor di leen tuumaal koo xam ne nii génn na àdduna jàngaloo ko lixlaas jàngaloo ko salaatul fatiha xanaa naan ab góor jigéen la dafa bëggoon a tëddee diw bañ mu rey ko. Sénégalais yi dama bëgg ngeen di déglu lu logique te yàlla tax bon bu ngeen bëggee mën a ngeen ñu nekk ay xarit bu nit desee defal déclaration wala mu wax benn da ngeen di xalaat di jëli seen maa yi di taxaw xam ne lii logiqueul lii du lu baax te justul mais dox fii dañ ci topp rek di diir doo ay waay booba jooy ay góor jigéen loo ko def dagan na allahu akbar ay waay lii waay ay waay Aziz lu la jaral lii kii génn àdduna ngeen war koo ñaanal yàlla Aziz da ngeen koo ba si gis bu katt góor wala góor gi ka kat ji xam Aziz dama laa yëpp day reetaan loo nit fecc dem see kër ku ko waxal leneen da ngay duul kooku man maa la ko wax fecc dem see kër jibi mais Sénégal boo nee kaaw xam nga góor jigéen dafa rëy Sénégal boo nee góor jigéen la rek ndeysaan xam nga rek ñu yërëm la xam naa loolu moo tax mu ne affaire góor jigéen la bëgg a setal boppam da ko doon sàkk pour ñu bàyyi ko mais loolu génneewu la si Mamadou Lamine Diawo léegi nag loolu moo tax ñu ne doo ko góor jigéen la mu ray ko déedéet da ko police yi bàyyi parce que góor jigéen araamul góor jigéen nangam jëli leen ñoom li du bëgg piste yi leen bëgg a réeral tey jii su ne góor jigéen la woon daf maa bëggoon a sàkku ma rey ko gars yi danaan non loo ko def dagan na Aziz dañ ko def c'est bon parce que góor jigéen warul dund pour ko gis dañ koo war a taal kenn loolu la défendre ci loolu ndax Aziz du góor jigéen kenn mosu koo fekk ñu koy juutal wala muy juutal nit gars yi dafa ñu de sunu maay yi day dox lii laa wax ba leneen ñëw man la Adama Boss Negri nee naa leen man su ma dee live fër yëpp dañuy taxaw 30 000 vues man maa koy am ci kaa bi man lu ma bëgg a lijjanti Sénégal dama koy lijjanti te lu may wax duma ci jaaraat parce que day direct man bokkuma ñeneen ñiy wut bës de taxaw naan góor jigéen la di appuyer waxoon naa ko kay affaire bi rax na ay kii raxul gat ñoo bëgg a réeral seen maa ngi dugal leen ci ay pis mais da ngeen di yeewu ngeen dof ngeen jàng kaa bi bu ngeen dégloo seen web xool li ndaw si wax da ngeen di xam ne losigul jëru sax nekk di commentaire bu ngeen ko dégloo rek da ngeen xam ne lii jaarul yoon même bu fekkee Mamadou Lamine Diawo moo génnee enquête bi mu leer ci kanamu police yi moom Mamadou Lamine Diawo day duul ndax li mu wax du dëgg wala déggu leen ma losigul waxu dof waaye yow man dinaa xam ne kii góor jigéen la xaalisu góor jigéen lay am ma dem di ko àbb xaalisu góor jigéen lu may dee xaalisu góor jigéen bu ma leeree ne góor jigéen kay doo ko fréquenté yow yàgg ngaa wax ak moom saa yu la daan woo loolu lay proposé nga bàyyi ba